Allah
La
لدى برهام وأعطيكم المقابرها أدريكم المدى برهام وأعطيكم المقابرها وإن تسابق الرجال برهام أسبق وإن عرق فصلنها برهام وجهت دهرا برهام برهام باي برهام برهام باي Sidi Barahama Fatina Abuna Bagiyalla Banere Robai Sayho Hussein Murabbi Mo
Sidi Barhama yàlla da ci bëggoy islam bi jébbal ko Barhama tijji am bi leeri jébbal Sidi Barhama yàlla mi doon yeble jëmam far na teew sirul xaqi ñëw na soodaan Sidi Barhama seen mbokki aarifi wax seen mbokki bàyyi defee sariatu moo ne Ibu Juuf nañ ngay muy xalli babal doom yaa tax mag soog yi mu leen waddu leen waddu lool moo neex Sidi Barhama ndax leen ci bay bi def ay di bokkaale bàyyi ba gudd loolu bokkaale te yëpp al aras rek ki mag soog lakk waame dox ci coono ngay dee ki ba ko na gaañi Sidi Barhama la ko dale ko ca Maam Adama wallahi ba ci Abdullahi lu fi masa yëngu sàmmala Sidi Barhama yàlla mi doon yónnee tut jëmam far na teew sirul xaqi ñëw na soodaan Sidi Barhama lekk lem ak dabal yaa xam def yi muñ leen Jibril taxal ne kër Mahmoud Sidi Barhama ne mag lem ak batam too ànd nag mag soog yi muñ leen yàlla ku ko xam mu nattu la Sidi Barhama géej ma bu laat gi ku lay jéem a as ay xam seen ak kaaxul ma lim bi dooma as Sidi Barhama ndax ndoxam essence bi ko fayee daay dafa yokk daay ga doole Sidi Barhama ma jóg bu ndaw waroon kaa gën a xaay jaani sanga ngaay max jóg yi wëndu leen Sidi Barhama bi yàlla yoo Sidi Barhama fa mulku ak malaku fekkee wutoon bul wéet Sidi Barhama baay ba tam bu njëkk ba bu ko boole ca kaw asamaan mulku ak malakoot la ca biir war na Barhama waay bi ndax nga day dàq seytaane wallahi te leeroo si leer Ibrahima Diouf santal gërëmal Sidi Barhama Ibrahima Diouf santal ki la roose aka saxilaat faddu jaami hoodi dooma Sidi Barhama ana ko bu jubee ko weddi wallahi iblis nga yaakaar ahlu jahannama Sidi Barhama njargan gi lay bi woy na huwa samsoo bari leer foo day xam ñoo doon jabraran Sidi Barhama xaatir naa ba gërëm sey naa suukar ci gu meew Ibrahima Diouf takal masalaay Sidi Barhama yoonu Dakar wa bay jaare fari jambita bu si jëngaa nga yëngu nga ndax nga naan la bay ka Barham wal ardi xelal ma yoon ma siyaara Allah bay gàddaay nga nañu merloo Barhama Abdullahi du ne ñanaaw naawee fa waylun ñoom ñëpp ku nekk yor xeer wallahi soo leen galandu toon ndaw mas Sidi Barhama waaye jëmul tey man ko naan Barhama muñ waxal say doom ku ñamee yamal lekk leen yéen Sidi Barhama su ma nappoon arab mbaa ma sa leena wax li bay doon nekkoon suuf si nappoon asamaan Sidi Barhama bàyyi jëmmam ja paase na jëmmi kudd waxal ñu ko doon Seexu Tijaan ali hiba Sidi Barhama